day gis koo xam ne at yim am ak màggam tollu ko day gis xale bu du am ñaar fukki at ma pare yor jëmm ju tuuti surtout ci wàllu jigéen ñi nga xam ne àgg na fi mu war a sëyee waaye dafa tuuti loolu ñaareel ñàkk a màgg yooyu la koy téye ca butiit ya la nekk butiit yi mooy am ay picc waaw loolu nag bu dee côté boobu tamit dara gënu ca garab ak dóobaali mooy faj ñooñu nga xam ne seen ñàkk a màgg gi ca butiit ya la moo am ay picc waa dóobaali garab xobi dóobaali la ñuy jëfandikoo pour loolu mën a deñ ba tey tamit bokk na ci li saafara feebaru bopp yooyu ndoxum koko nit ki di jëfandikoo ndoxum koko mooy da koy naan bët bu set bu na am benn kaas baax na su munta am bët bu set benn kaas tamit mu